ma kasabat laysa laa di ñeel ko min dooni laay ku dul yàlla waliyun ku méngoo mbiram wala shafiun du caage naa ji rammu wa in taadil bu fekkee ne da ngaa maandoloo kulla adilin jëpp ak maando it laa yuxad defut jàpp mi naa ci moom ku yaakaar loolu kon booye boo xam ne sa yaakaar tas na ndax mu ne bu fekkee ki nga yaakaaroon dafa ñëw naan yàlla kii ku baax la ku jub la di la maandol itam mu ne yàlla ne man du ma jël jooju wax wa in taadil kulla adlin la yuxadu minha ulaayika ñooñ la si ne ñooñu nga xam ne ulisoo ala geef na leen bi ma kasabu ngir lu ñu faggu lawum ñee leen sharabun ak naan min xamimin ci ndox mu tàng wa adabun ak mbugal alimun mu daa ji metti bi ma kaanoo ci liñ nekk yëg furoona di weddi ko l'islam nag ni mu mel la mel shirku muy jaamu yàlla itam ni mu mel la mel koo xam ne nag da ngay jaamu xiram wala da ngay sàkkal yàlla bokkaale sukuraat bi nga ci nekkee bi roxa ngay dem ci yàlla amuloo imaan bi ñàkk nga ko gëm nga keneen wala leneen lu duhut yàlla kooka su malaaka yi ñëwee bu ñu jëlee roxo ga dañ koy fiqa ak doole su génnee ñu jëm ak moom ci asamaan yi ci kaw asamaan bu ñu ñëw day am xet gu naqari ñu def ko ci malaan mu kawar gu ñaas la fu ñu ñëw ñu naan mais moo xet gu bon googu fan la jógee ñu naan diw doomi diw la gëmuloon yàlla noonu la ñuy dem balaañ leen a ubbil asamaan ñu sonn bu ñu demee ba jege illiyin ci asamaan sa ca kaw ñu bañ leen a ubbil comme ni ko alquran waxee duñ leen ubbil abwaabu sama xatta yeli jël jamalu fi samil xiyaat ñu bañ a ubbi ñu ne kon kat fii du jëmukaay gii ruuxu jëmut ci kaw nañ ko delloo ci suuf ñu jëmee ko si jiin bu ñu ñëwee bu ñu ko jëmee ci suuf nag malaaka dootu ko indi dañ koy sànnee ci kaw rek bàyyi ko fa roox ga mën a daanu rek mu daanu fa loolu la alquran di wax naan këllazi mu mel ni ki nga xam ne istaawaru shayatin buur ne qul waxal ne a nad'u ndax dañuy jaamu min dooni laay lu dul yàlla maa loo xam ne laa yanfauna du jëriññu wala yaduruna du lorñu wa nu raddu deefi dellooñu ala aqaabina ci suñu gannaaw baada is hadana allahu gannaaw bu nu yàlla jubalee këllazi mu mel ni ki nga xam ne istawar hu nar mel na ko cheyatinu ay cheytaane filaar di ci suuf xayraana muy aji gëlëm loo ñeel na ko ashaabun ay xarit ak àndaale yad'uunahu ñu ngi koy woo ilal huda jëm ci njub ma waaye du leen dégg itina ñu naan ko indil ñu kul waxal ne inna huda laahi naka njubam yàlla huwa moom al huda mooy njub wa umir naa digaleef nañu li nuslima ngir nuy jébbalu ci kan li rabbil alamin ci borom bindeef yi waa naqimu agit nuy taxawal salaatu julli wa taquhu ragal leen yàlla wa huwa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne tuhsharuna deew na fanga leen ilay jëm ci yàlla huwa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne xalaqa bind na mu asamawaati asamaan wala ard ak suuf bil haqq ci dëgg wa yawma yaquul bés muy wax naan kun amal rek fa yakun muy daal di nekk xawlu waxam jooju alxaqu mooy dëgg wala woo ñeel na ko almulku nguur gi yow ma yéen fako bés ba dee fi wal fi sóori ci bufta bi aalimul xëy bi ki nga xam ne moo xam lu faddu wa shahadatek lu teew wa huwa yàlla alhakim mooy aji xarala alxabir mooy aji dañ kumpa yenteel Ibrahima nan la bàyyee jaamu xiram Ibrahima daf na yaayam yaay yow kuy sa yàlla mu ne ko sa baay mu ne sama baay nag kuy yàllaam mu ne ko Namrud mu ne waaw Namrud nag moom kuy yàllaam kuy boromam mu ne doom rëy nga gémmiñ di Namrud mooy yàlla moom amut borom mooy borom ñëpp Ibrahima dem ci baayam ne ko yow kuy sa borom mu ne ko Namrud mu ne Namrud kuy boromam mu ne doom bul ma indil wax Namrud mooy yàlla mu ne moom mooy yàlla ku ko bind mu ne ko bul ma indil wax
Ibrahima ne ya baay gis nga Namrod du yàlla am na ay buxaaba yu ko féete kaw buxaaba yi am na ay xiram yu leen féete kaw te yooyu yëpp du yàlla man daal xamal nañ ma ku yàlla bëggoon naa nga topp ma jubal la ba nga xam yàlla baayam daal di ko ne ko soo bàyyiwut suñu yàlla yi ngay ŋàññ daan la jami xeer ba nga dee walla ñu génnee la dëkk bi Ibrahima ne bàyyi kon man maa ngi génn dëkk bi dem ci sama borom ragal naa dana ma jubal Ibrahima yàlla nga koy yar nag di ko xëcc jëmee ci boppam Ibrahima dem ci àll ba toog ci genn ndend ba jant bi soo Ibrahima di wéetal yàlla di xalaat ci laahootu yàlla di ca xalaat ba mu guddi biddiw yi dal di fekk mu ne yàlla nga de ku leer kii de mooy yàlla mu di ko xool biddiw bi suux Ibrahima ne déedéet bëgguma yàlla ji suux de weer wi fekk mu ne yàlla nga ne weer wi dem ba suux mooy ndax am dama nar a réer malakóot yi maa ngi leen di topp rek waaye ndeke kenn du ci yàlla su ma yàlla jubbantiwut gaaw day xëcc ma jëm ci boppam danaa réer ndax maa ngi wër maa ngi toll ci fatratul majzub xëcc nañ maa ngi ñëw waaye xaw ma fu ma jëm topp naa kee ndeke du yàlla ma topp kii du yàlla ba tët jant bi fenk nag mu ne kii la ndax kii moo gën a rëy ba mu demee nag ba jant bi fenk mu ne kii moo gën a rëy jant bay so nag mu daal di ne li ma doon wut gis naa ko ndeke lépp lu fi ñëw lu mu rëy rëy dana jeex lépp lu leer dana suux lépp lu fi am dana ñàkk yàlla rek fi nekk te du fi jógee ndax yépp ci malakóot dafay ñëw waaye day dem yàlla rek kiy dem mu daal di yegg ci boromam loolay nettali ne wa iz qaala ibrahim li abihi nee nañ ibrahim moom la ñuy wax xalilur rahman mooy bàyyi ismail mooy maami arab yi mooy abul ambiya jalaalay ni nee na xaasiyatu saawi nee na azara jurul ibrahima bàyyi taxam la ndax bàyyi taxam la baayam fekk na waxtu wi dee na nee na li tax loolu bu fekkoon ne baayam la dafa naan rek baayam waaye baayam ba diw kon baay bu ndaw la waaye juru ko loola mooy tegtalam waaye mufassiroona yi ñoom dañoo yaakaar ne azara atfu bayaan la ci abihi wala badal te xam nañ ne badal ak atfu bayaan dañoo niroo dafay nangoo wutu mubdalu min humma te wax ji du yàqu kon nag ndax man mënoon ngaa wax ne wa iz qaala ibrahim li azara koyin mu baax nga dindi abihi kon nag baayam la ibrahima wax baayam ja azara ne ko atataxidu ndax da ngay jàpp asnaaman ay xiram aalihatan ñu di yàlla inni man araaka gis naa la wa qawmaka ak saw nit fi dalalin nga nekk ci réer mu beneen guddaay ji biir wa kadalika naka noonu nuru yàlla waneef ibrahim malakuutu samawaati malakuutu asamaan wala ardeeg suuf wala yàkkoona ngir mu nekk minal muuqinina ci way wóolu ya yàlla balaa nga am yaqiin ci moom ba tanga ko xamee xam nga ne yàlla moom ñépp xam nañ ko waaye dafa leen a wóorut
yaqiin googu nag la ñuy wut moo tax mu ne li yakuna min al muqinin amut kenn kuy wuti yàlla tëju sori wéet xalaat sella ba yegg ci yàlla ba gis lu fi nekk loon boo ji yeggee ci yàlla li fi nekkoon rek fi nekk yaqiin nga amutoon kon yàlla ñépp xam nañ ko dañ koo gëmut dañoo gëmut ne li ñu xam mooy yàlla loolu moo tax mu ne li yakuna min al muqinin dañoo bëgg mu am yaqiin ci lim xamoon ne lii la waaye yàlla moom ni meloon rek la mel boo ci yeggee it doo fi fekkaat leneen li fi newoon a fi nekk yaqiin jooju mooy def dañoo bëgg nag Ibrahima moom li yakuna min al muqinin ne lim xamoon la falama janna ba lëndëmee alay ci moom lay lu guddi ga raa mu gis kaw ka ban aw bidiw xaala mu ne haza kii rabbi mooy sama borom falama afala ba mu suuxee xaala mu ne laa uxibu man day bëgguma alaafilina way suux ya falama raa ba mu gisee alqamara weer wa basiqan muy aji feq xaala mu ne haza kii rabbi mooy sama borom falama afala ba mu suuxee xaala mu ne lay lam yahdini ndem jubaluma rabbi sama borom laa kunanna danaa nekk min al qawmi ci nit ña addaalin nañuy wëññe di way réer falama raa ba mu gisee ashamsa jant ba basiqatan muy aji fenk xaala mu ne haza kii rabbi mooy sama borom haza kii akbaru moo gën a màgg arifona yi ne nañu kinaaya la waaye bi mu gisee jant ba fenk rek dafa tombeek mu yegg ci boromam ñu ne ndax falama raa shamsa basiqatan jant jigéen la ndax arab am nañ baat yoo xam ne jigéen lay doon faw te du nekk jigéen mooy ardun samaun naalun shamsun rijlun riixun jaximun xawsun xarbun naaru yi baat jigéen la ñuy doon faw te amuñu jigéen am na yeneen baat yoo xam ne góor lay doon faw te amuñu ngóor masjidun mushafun xadisun xaatimun sayfun sulusun waqtun yi góor lay doon faw lu bokkut ci yele bokkut ci yii nag ci baatu arab boo koy làkk boo ñëwee nu la neex nga def ko su bokkee ci yee jigéen la faw bu bokkee ci yii góor la faw bu bokkut ci ñaari xaaj yi nag nu la neex def moo tax kalimatu tariq léeg-léeg nga gis ñu ne hazihi tariq léeg-léeg ñu ne haza tariq lépp day dal di baax lu tax ndax bokkut ci ñii bokkut ci ñee kon nag fa kamaxtaaru loo ci tànn lay def kon nag ñu ne jant bokk na ci yee nekkoon jigéen ndax ne na basiqatan lu tax nag mu ne haza qaala haza rabbi waxut hazihi rabbi gaa yi ne kon bi jant bi fenkee rek dafa yegg ci yàlla li mu janoog moo di laahootiyatullah jalla jalaaluhu la janoog moo tax mu ne xool jant ne haza rabbi waxut hazihi dal di ne haza akbar waxut hazihi akbar wala kubra falama afalat waaye ba jant ba sooyee nag léegi guddi gi ñëw na ñu ne kon lu ci indi jant bu so ñu ne jant bu so dafay indi guddi ak ñàkk la leer nekkatu ca ci ak ñàkk moo jiitu am te nit balaa àgg ci yàlla fokk mu ñàkk moo tax mu ne falama afalat ba jant ba suuxee nag lépp diglëndëm dal di niroo nekk lenn xaala mu ne yaa xaw mi yéen sama nit inni man de bariw naa ji dañ laa mi maa tushrikoona ci la da ngeen bokkaale ko inni man wajaatu jubali naa wajjee sama kanam li lesi ci yàlla mi nga xam ne fatara bind na mu samawaati asamaan wala ard ak suuf xanifan muy aji jëng wali lépp lu jëng wa ma ana den man min al mushrikin ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale waxaajjahu daggesante naag moom xaw ma woon itam ña xaala mu ne leen atuhaajjuna nii ndax da ngeen di daggesanteeg man fi laay ci yàlla waqad hadaani ti jubal na ma wala xaafu man de ragaluma maa tushrikoona bihi li ngeen di bokkaale ilaa an yashaa lu may ba ta neexee rabbi sama borom cheyan dara wasi'a ëpp na rabbi yàlla kullu cheyin lépp la bi ilman ci xam-xam afala tadakkaroona xanaa du ngeen waaru wa kayfa axaafu naka laay ragalee maa ashraktum li ngeen di bokkaale mu di garab yu ngeen di jaamu wala taxaafuuna yéen nag ragalu leen ne annakum yéen ashraktum bokkaale ngeen billaahi ak yàlla maa loo xam ne lam yunazil wàccewut bii cam aleykum ci yéen sultaan wenn lay fa ayul fariqayni ana kan ci ñaari kuré yi ahaqu moo gën a eyoo bil am ni ci kóolutee in kuntum dem nekk ngeen taalamuuna di xam la ci ne ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wala mu yelbisoo te jaxasewuñ imaanum seen gëm bi dulmin ci tooñ te tooñ mooy shirku ulaayika ñooñu
lawum ñeel na leen al am nu kóolute wahum ñoom moo ta doona way jublañ wa tilka loolu xujjatuna suñu lay la ñun yàlla aatay naa jox nañ ko ibrahim ala qawmi ci nitam ña narfa noo yëkkati darajaati man nasha darajay ku nu neex inna rabbaka nak sa borom hakimun aji xarala la yàlla alimun aji xam la wa am naa may nañ la wa ñeel ibrahima isaqa ak yaquba ku leen képp ci ñooñu aday naa jubal nañ ko wa nooxan ñu jox ko noo mu bokk ci sëtam aday naa jubal nañ ko min qablu ji bu yàgg mooy cig jëkk wa min duriyatihi bokk na ci sëtam ya daawud ak suleyman ak ayub yusuf musa harun kadalika naka noonu na jisi la ñuy fayee almuhsinin ñi rafetal liñ leen di fayee mooy day am ci seen ngir te kuy rafetal ni ñoom loolu lu am solo la wa zakariya ñu jox ko zakariya ak yahya isa ilyas kulun min asalihin ak ismail ilyasa yunusa loot ñëpp moo leen jur ay sëtam lañ wa kulan képp ci ñooñu fadal naa gënal nañ leen alal alamina ci bindeef yi wa min abayim seen bàyyi wa duriyaatim ak seen doom ya wa ixwaanim ak seen mbokk ya wa tabaynaahum ñu tànn leen wa hadaynaahum ñu jubaleen ila siratin jëm ci yoon mustaqimin wu ne cowwa zalika loolu hudallaahi mooy njubam yàlla yaa di mooy jubal bii ci moom man yashaa ku ko neex min ibaadi ci jaamu wala ashrakoo suñu bokkaale woon képp ku ci bokkaale rek lépp li nga liggéeyoon yàqu na la habita sippeeku na anum ci ñoom maakaano la ñu nekkoon yaamaloon def ko ulaayika ñooñu la si na ñooy ñi nga xam ne aatinaahum jox nañ leen alkitaaba téere wal xukma ak atte wa nubuwata ak yeninte ga wa in yakfur ndem weddina bihaa ci yeninte gi haawulaay ñii faqad wakkal naa wakkil nañ bihaa ci nubuwa ga xaw ma nit ñoo xam ne lay soo bihaa bi kafirin duñ ko weddi mukk ulaayika ñooñu la si na ñooy ñi nga xam ne hadallaahu jubal na leen yàlla faqtadi royal bi hudaahum seen njumma kul waxal ne laa asalukum su fekkee topp leen ma yiddey laajuma leen ali ci topp gi ajaran benn tool bu ngeen may bayal wala lenn lu ngeen may gàddul laajuma ko ci de benn yool dama ne rek njum maa ngi ku man topp buñ paree ku nekk na dem yoonam in huwa deen moom ila dikra ak waar la moom alquran lil alamin ñeel bindeef yi a diine lépp loo ci laxas rek day tax nit ñi duñ ko topp nañu wootee jëmee ci diine te buñ ci laxas dara buur ne wa ma qadarullah dañoo màggalul yàlla rek xaq qadrihi dëgg-dëggi darajaam is qaalu waxtu wu ñuy wax naan ma anzallah wàccewut yàlla ala basharin ci menn mbindeef min cheyin ci dara kul waxal ne man anzala kan ma wàccee kon alkitaaba téere ba lazi bi nga xam ne jaa bi Musa indi woon na ko nooran mu dig leer wa hudan muy njub li naa si ñeel nit ñi te jaxaloonoo ngeen xotti ko ba def ko xaraatisa ay kayit tubdunaha ngeen di ko feeñal wa tuxfuuna waaye nëbba ngeen katiran lu bari ci moom wa ulimtum xamaleef leen maa lam taalamu lu ngeen xamutoon antum yéen wala baawkum lu caageen seen baay kul waxal ne allahu yàlla rek moo fi nekk su ma zarhum nga bàyyi ñi ci des nag yalaaboona ñu fo fi xawdihim te seen nuur ga wa haza lii kitaabun téere la anzal naa wàccee nañ ko mubarakun luñ barkeel la musaddiqu naa ji dëggal la si li nga xam ne bay na yeddi yi moo ko jiite li tunzira ngeen nga waar umul qura nday dëkk ba wa man awlaa ak li ko wër wala si ne ñi nga xam ne yow mi noona ñooy gëm bilaaxira yow mi noona ñooy gëm bii ci alquran wa yuxaafiduna ñooy wattu ala salaatihim seeni julli wa man adlamu kan moo gën a tooñ mi man iftara kuy duudal alallaahi waral yàlla kadiban ay nar aw qaala wala ana kan moo dàqa fen ku toog ba naan uxiya ilayya man de dañuy wàccee ci man alquran wala nga naan yàlla ma yónni te alquran ne walam yuxa wallahi wax yoo fut ilay jëm ci moom cheyun tus dafay wax rek wa man qaala ku dem bay wax naan sa unsilu mën naa wàccee misla ma anzalallahu kem li yàlla wàccee ci alquran ku dem ba yaakaar ne mën ngaa indi sa alquran walaw tara waaye boo gisoon li gën a bon loolu moo di ni ñi ñooñu li ñuy bon am na lu ko bu gën a bon mooy la leen yàllay fay mooy lan idi zaalimoona way tooñ yooyu fi gamaratil mawti bu ñu nekkee ci lëggëm dee wal malaikatu malaaka yi baasitu aydihim ñu talal seen loxo ya an axrijoo génne leen anfusakum seen rooga al yawma tey tujzawna def na fay leen adabal hooni mbugalam doyadi bi ma kuntum ci la ngeen nekkoon taquloona di wax ko alalaayi waral yàlla xeeral xaq lu dul dëgg wa kuntum nekkoon ngeen tastakbiroona di rëy rëylu an ayaatihi ca kaw tefam ya léegi nag bàmmeel a ngoog dee a ngoog barsaq ngoog ñëw ngeen fi nag ana ki ngeen yaakaaroon ana fi ngeen làqu woon laqad jiitu moo naa dikkal ngeen ñu fii tey furaada kenn rek kama xalaqnaakum ni ma leen bindee woon awala maratin ci yoon wu jëkk wa wa taraktum bàyyi ngeen maa xawal naakum lépp lu ñu leen joxoon ca àddina bàyyi ngeen ko war a doorikum seen gannaaw yi gannaaw wa maa naraa ñu ndey gisuñu maakum ànd ak yéen fii ci bàmmeel bi shifaa'ukum ñi leen di rammu ñëwuñu ànd ak yéen fii de lazina ñi nga xam ne zaamtum jortu woon ngeen ne annahum ñoom fiikum ci yéen
shuraka ñoo di way ramu laqad taqataa dagg na baynakum seen digganteeg ñoom wa dalla réer na ankum walis leen maa ko num la ngeen nekkoon te saxmuuna di jortu ko ak di foog koog di ko deflee inna laa yàlla nag mooy borom kàttan li faaliqul habbi yàlla moo xar pepp ba dal di ci saxal gàncax amul kenn koo xam ne sa baay wala sa maam wala ki nga wóolu moo saxal gàncax gi man yàlla rek maa xar pepp génnee ci gàncax wan na waa ak ab jégit mooy saal ba yuxriju yàlla mooy génnee alxayya lu dund minal mayiti ci lu dee wa muxrijul mayiti yàlla mooy génnee lu dee minal mayiti ci lu dund zalikum ki def loolu laahu mooy yàlla yéen nag faana tufakuun ana fan dee fekk leen ba soppi leen ba ngeen di jaamu ku dul yàlla moomu faaliqul isbaaxi yàlla moo xar suba daal di génnee xar guddi génnee ci suba wa jaala mu def layla guddi sakkanan muy daluwaay wa shamsa mu def jant wal qamar ak weer xusbaanan ngeen di ci mën a calcul guddeeg bëccëg zalika loolu taqdirul azizi mooy dogalab aji am kattan alaalimu ku daay ji xam huwa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne jaala def na lakum ñeel leen nu jëma biddiw ya li taata doo ngir ngeen di jubee biyaa ci biddiw yi fi dulimaatil barri ci lëndëm ak jéeri ji wal baxri géej gi bu ngeen nawee ci avion di xool biddiw yi bu fekkee ne da ngeen a nekk ci géej biddiw yi di leen gindi xat fasal naa ñu ndey biral nañ alayaati alquran li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yàlla moo ne danañ ko xam huwa yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne anshaakum sos na mu leen min nafsin ngeen bàyyeeku ci bakkan waahidatin ba di benn wa mustaqarrun am na fa saxuwaay wa mustawdaun am na dencuwaay mustaqarr mooy saxuwaay bi ci roxu mi jigéen ji mustawda mooy saxuwaay bi ci roxu mi jigéen ji mustaqar mooy saxuwaay ci ndigal ku góor ki kat fasal naa biral nañ alayaati alquran li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yafqahuna danañ ko dégg wa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne anzala wàccee na mina samaayi ci asamaan maa ndox saxara naa ñu génnee bii ca gàncax ga nabaati kulli shay'in bii ca ndox ma nabaati kulli shay'in gàncax lépp lëf bu tawee rek mu dal di sax saxara naa ñu génnee mi ne ca moom xadiran ñax mu tooy lu na tax mooy lu tooy nuxriju ñu génne mi ni ci moom xabban ay pepp mutarakiman yoo xam ne dañuy rankalikoo wa min a naxli ak tàndarma nu génne ko ci wa min taliiha ca faccitam ma xinwaanun ay cëgg daaniyatun yu jege suuf wa janaatin ak i tool min anabin ci raisin wa zaytun ak oliw wa rumaan ak granat mutashabihan mu niroo ak neexaay wa xayru mutashabihin léeg-léeg it du niroo ni muy neexee bii day neex rek xaw a weex bii xaw a forox bi neex rek saf suukar unduroo seet leen ila tamari yi ci meññetam ma isa asmara bu meññee waye ni iite muy ñoral ko kan mooy indi suukar di ko ci def day meññ rek bu meññee day wex xat ba yàgg rek mu neex dal ñu ne ñor na ana ko suukar inna fi zalikum nakaa ji nekk li ci loolu laayatin kawtéef la li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yow mi noonu dinañu gëm même suukar biñ naan suukar sax matière première bi ci yàlla la jógee ndax foog ñu jëlee ko ci betterave bi wala ñu jëlee ko ci ñax mi wala ci gàttax gi matière première bi tax muy neex loola jógewut ci kenn ci yàlla lay jógee ñu composé def ko yeneen yàlla ne loolu man rek maa koy def kon nag loolu man nga cee xalaat ba xam ne kooku mooy yàlla wa jaaloo def nañ lillaahi ñeel yàlla shuraka al jinni bokkaaleeg jinne yi wa xalaqahum bind na mu leen wa xaraqoo ñu sos la woo ñeel yàlla bañi na ay doom yu góor wa banaatin ak doom yu jigéen malaaka yi ñooy doomu jigéen yàlla jinne yi ñooy doomi góor yàlla yi bi xayri ilmin loolu nag dañ ko wax rek waaye amuñ ci benn xam-xam subhanahu sella ñeel na yàlla wa taala jomb na amma yushrikuuna yaa ma yasifuun la ñuy melal ci seen i gémmiñ naan yàlla am na doom yàlla kay badiu samawaati mooy ki fenta asamaan wala rek suuf ana yakunu fan lay tukkee lawoo ñeel yàlla wala dun doom walam takkunte nekkul lawoo ñeel ko saahibatun jabar wa xalaqa yàlla bind na waaye jurut kulli shay'in lépp la foofu yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in lépp la zalikum kooku nga xam ne moo bind te jurul allahu mooy yàlla rabbukum mooy seen borom laa ilaaha di benn buur ilaa walu mooy moom xaaliqu kulli shay'in moo bind lu nekk faabuduhu jaamu leen ko woowu yàlla moom wakilun mooy aji contrôlé ala kulli shay'in ci lépp lëf laa tudriku mënul yegg si ci moom nag alabsaaru bët ya woowu yàlla yudriku mooy jot alabsaara gis ya woowu yàlla latifu mooy aji ñëwetee alxabiir yàlla mooy aji dañ kumpa lépp rek xam na ko dara ump ko xat jaakum dikkal na leen basairu ay lay yu leer min rabbikum ñu bàyyee ko ci seen borom fa man absara ku gis na fa li nafsihi boppam la ko def waaye wa man amiya ku selmaxana alayha fa alayha boppam la ko teg wa ma ana den man bi xafidin mi aji wattu aleykum ci yéen wa kadalika nak noonu nu sarrifu la ñuy béralee alayaati alquran wala yaqulu ndax ñuy wax naan darasta jàng nga
bayina na woo danañ ko biral li qawmin ñeel nit ñoo xam ne ya'lamuuna danañ ko xam da nga ko jàng biral ko ñoo xam ne ñoom danañ ko xam ittabi toppal maa waxiya la wax yow na ko ilayka jëm ci yow min rabbika bàyyi ko ci sa borom laa ilaa dit benn buur ilaa lu mooy moom waarit na nga dëddu anil mushrikin wala si yéefér yi walaw shaa allahu bu neexoon yàlla ma ashrakoo duñu bokkaale wa ma jaal naaka defuñ la xafidan nga ji wattu alim ci ñoom wa ma anta déet yow bi wakkilin nga di ko ñu sukkandikoo alim ci ñoom wala tasabbu alladina yad'una min dunillah Quraysh dañoo dem ci Abu Talib ne ko daal sonn nanu sa doom ji Muhammad ŋàññe na sunu yàlla yi ŋàññe na suñu yàlli bàyyi Abubakarin Sadiq ànd naag baayam ba ci xiram ba Abu Quhafata bàyyi ji ne ko Babacar kii mooy sa yàlla bàyyi ko fa wan ko gannaaw Babacar taxaw ba yàgg ne kii mooy sama yàlla mu ne waaw Babacar ne xiram bi yàlla xiif naa kenn tontu ko mu ne yàlla mar naa kenn tontu ko mu ne yàlla rafle naa amul dara mu jëlu xeer dóor ci kanamu yàlla gi yàlla ji faywut mu ne accam ji yàlla mënul boppam dara bàyyi ji dellu si nag téye ci loxo bi féq ko dóor ko ne ko da nga sopp balaa ngaa toog yàlla yi alag la boobu fekk na Babacar yonent bi lay àndal guddeeg bëccëg yónnee guñu ko waaye duñ jaamu xiram ñoom ñaar booba lañ xamoon ne am na fu mu nar a jaar léegi